بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد maa ngi nuyu famille Cheikh El Hadj Mouhamed Zeynabou ni mu gën a yaatoo di ziyaar ñëpp di wàcce képp kenn wàccuwaayam di dellu niñ ko baaxoo di defee alxames bu jot di ànd ak mbokk yi ci seen càkkutéef ci téere bi nga xam ne téere Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu muy ruuxul adab lima xawa min xikamin wa adab muy téere boo xam ne téere bu am solo la Mawlana Cheikh radiallahu anhu bind ko ci ay atam yu néew waaye ba ci kaw lalu deyam ni ko Seydi wa Mawlaay Cheikh Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop di nettalee amul benn baat bu mu ci mus a changé wala virgule bu mu ci mus a changé muy ay ndenkaane yoo xam ne niñ ko xamee buñ ko toppee daal lépp luñ bëgg ci suñu àddina ak suñu àllaaxira dana yewen tey ñi ngi dalee fu sëriñ bi di dénkaane ne wa xayru kulli turuqi gën ci yoon yëpp ci mboolem yoon yi ci mboolem tariqa yi parce que tariqa mooy firi yoon ak turuqu mooy pluriel bi mooy jamu bi bàyyi mi ne gën ci mboolem yoon yi bil ijma yi ci booloo buñ booleem mboolem tariqa yi itam tariquhu yoonam bi aydan ba tey bila nizain ci lu dul benn xëccoo mboolem tariqa yi itam tariqaam bi moo ci gën doy na la ci tegtal ne mboolem li ko yàlla may fatxu bi ko yàlla may li ko yàlla may ci ay maqaama ki daraja dundam gi yëpp ci tariqa tijani la ko dund lim njëkk a bind di ko dénkaane mooy tariqa sidna Cheikh Ahmad Tijani keroog ba muy bind testament am muy wasiyaam lim mujj dénkaane itam mooy nañ jàpp ci tariqa tijaniya mooy ndexeñtee fi way dund yi ak way dee yi kon doy na la rek ci li la bàyyi wax ne yoonam bi moo gën ci yoon bi loolu rek doy na la ci lay wa yastaxillu dana jomm jamuha boole ko moom tariqa tijani bi oxra ci beneen yoon ak sir perte na bi qaa'ilin ci aji wax bihi ci boole tariqa bi ak beneen tariqa fil oxra ëllëg ci àllaaxira kadaba fen na waftaraata dud na fen na sos na alal ilahi waral yàlla jëlla yàlla màgg na inni naka man aqulu maa ngi wax inna dal wirda naka wirda bi bëjël lu màgg la wa laziman na nga taqoo azkaara hada al wirdi sikkar wi la yoon idan boobale taqoo bi nga koy taqoo la amriya dundu sama mooy ngañ sama tahdi daneen la jubal lil wusuli jëm ci yegg ci borom bi xizba tadarrui ñaan bu ñuy wax xizbu tadarrui mi ngi ci téere tariqa bi salaatul fatihi ba tey kada naka noonu allahumma alayka muawwali ñaan la boo xam ne ñu soobu xam nañ ko waaye fatihi ba tey itam fatihatul kitab yi ne na nga ko takkoo wa gayri zi ak yeneen yu dul yi ma limal mimma xawaa ci la làqu na ko ar rijaalu góor ñi rijaalu zi tariqi góor wi la yoon nag waxula góor yàlla yëpp de waaye góoru tariqa tijani yi in anaalu nem am nañ ko wala nem ameeleef nañ ko bu fekkee làq nañ mboot yooyu wala ñu taalif ko yu demee ni ki ñaani Mawlana Cheikh Ibrahim demee ni ki kanzul awliya kanzul masun ñaanam yooyu noonu demet yu demee ni ki noonu bàyyi nee nañ ko takkoo lakin waaye lu fi nekk sirrahum seeni mboot bi jiddin ci góorgóorlu ak ittewoo xad yu naalu def na ameef ko laa bil huway naa duwut ci nanku wal mu daaraati rijaali ak naxante góor ñi duwut naxante ak nank mooy tax nga jot mbootu góor ñi bal li fi nekk biltizaami ci taqoo maa ataw lañ dikkee luzuman ak taqoo boo bëggee jot ci mbootu góor ñi da ngay taqoo liñ dikkee wa bittibaayi qawlihim ak topp seeni wax malzuman lañ war a leef liñ waral nga topp ko liñ tere nga bàyyi ko bu ko defee seeni mboot da nga ci jot laa tax taran bul tànn taxaadus al aqraani waxtaan ak maas gi bul tànn grand place yi di dem di waxtaan ak maas gi anil julusi walis toog indahu fa moom sëriñ bi yaa faanin yow mi nga xam ne da ngaa bëgg a jeex ci yàlla boo bëggee jeex ci yàlla daal da nga takkoog sëriñ bi
te nga moytu grand place yi ak toog ak maas gi idan nem tànn nga waxtaan ak maas gi fala tatma bul yaakaar bi naylil asraar yi ci jot mbóot yi fa sirru mbóot laa yunaalu defut am ko indal ijhaari fa biral mbóot daal ni mu tudd rek la tudd buñ ko biralee rek tuddatut mbóot lakin waaye lu fi nekk ida lazamtahu nem taqoo nga ak sëriñ bi fil gaalibi ci lu not ci jamono faqad tafuzu amaan na boo texee minhu ci moom bil mataalibi ci càkkute fii boo taqoog sëriñ bi nag taqoo gi nga koy taqoo amaan na da nga texee am sa mboolem càkkute fii wa qad tafuzu amaan na boo texee ba tey minhu ci sëriñ bi bil adwa ci wàlle booy taqoog sëriñ bi itam maqaama yeeg tëbb yi yëpp dafay wàlle wa hiya moom wax jii ma wax thaabitatun lu sax la inda rijaali fa góor yàlla yi intabih na nga xelu na nga yeewu yow taalibi bi na nga fexe daal di taqoog sëriñ bi ndax taqoo bi ngay taqoog moom mun na laa wàll xaal yeeg maqaama yi bàyyi mi ne ba tey ci ay ndénkaaneem man lam yenal képp koo xam ne amut maarifata arrahmaani xam borom bi amaaruhu dundam daat sànku na madal azmaani gii rek jamono képp koo xam ne dund nga ba xëy dee te xamoo yàlla rek sa dund gi sànku na lu tax mi ne yàlla moo wax ci alquran ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun bindu ma nit ak jinne lu may ñu jaamu ma moo tax mi ne la borom bi moo wax ne xalaqtu bind naa zal xalqa yi la mindeef li yabuduni ngir ñu jaamu ma yaani li ma namm bi yabuduni ci jaamu giñ may jaamu yaarifuuni ñu xam ma maa bind mindeef yi yëpp waral ñu jaamu ma te li ma namm ci jaamu gi rek mooy ñu xam ma laa ta'lu bul yokkat maanaam bul découragé wala bul gàttal juhdaka sa itte bi naylil irfaani ci am xam yàlla idan boo itte woo xam yàlla boobu ne tara da nga gis ajiba qurbi rahmaani kéemtaan ak jegeg borom bi rahmaan boo itte woo ut yàlla rek da nga gis ne yàlla moo la gën a jege ndax yàlla moo wax ci alquran ne wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil waridi maa gën a jege sama jaam bi bu mob xolom xoolal nag sa xol fi mu nekk ci yow ak buum yooyu noonu borom bi bu taxawee ne la moo la ko gën a jege kon jugal rek boo jugee rek dajeeg moom yadharu dana feeñ moom yàlla min shay'in ci dara ala shay'in ca kaw dara la daa shay'in fa dara lépp lu feeñ rek ci yàlla la feeñ lépp looy gis rek yàlla moo fa nekk wa qablahu njëkk loolu wa baadahu gannaaw loolu sarmadan depet lu mu rek yàlla moo ciy feeñ ba tey Baay mi ngi lay dénk ne wa in raqibta nem xemem nga fisdiyaadil imaan yi ci dolleeku gëm yàlla fa tub na nga tuub nasuuxan tuub bu sell ardi fanha na nga ko toftaleeg ihsaanan ak rafetal boo bëggee dolleeku gëm yàlla na nga tuub dellu ci sa borom waaye boo tuubee ba pare itam na nga ko toftaleeg jëf ju rafet la tabgadan bul mere la tabgadan bul bañ musliman jullit la taxdabi bul mer illa li hatki shariati almuhadabi lu may ci xotti sharia bu sell gi bul mer lu may buñ buggee xotti sharia bu sell bi boobaa nag jar naa mer waaye lu dul loolu jarul mer te bul bañ jullit laazim na nga taqoo qiyaamal leeli taxaw guddi naafilay guddi jawi na nga xiifal al micda sa kollu gi bàyyi mi ne na nga taqoo taxaw guddi te na nga xiifal say biir bi bañ du lekk lu bëri ndax boo lekkee lu bëri dana tayalloo yaram bi ba doo mën a naafile guddi ak lal xalaali lekk lu dagan sërfi lu sell aydan ba tey udda limeef na ko na nga taqoo taxaw guddi di xiifal sa biir bi di lekk lu dagan ba tey limeef nañ ko wa naasixil ixwaana na nga laaya biir mbokk yi wasmut na nga taqoo noppi ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko dénkaane jullit bi buy wax rek na wax yiw bu munte wax yiw itam na noppi saaxib na nga àndoog booy buggee àndoog ahlul muruati ñooñ mañ rus minal aqaari bi jegeñaale yi jegeñaale yi nag luñ bëri ak loo bokk ak ñoom Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu nee na boo ci ànd ak na nga ca setti ñi nga xam ne dañoo ay mañi rus lañ mañ ak rus nag bu ko olof waxee mooy koo xam ne lépp loo xam ne dafay indi rusaange wala gàcce rek moom bañ na ko comme ni ko olof di waxee bañu rus wala jombale na ko boppam ñu emale darsi bi fii comme niñ ko baaxoo di def fukki minutes yi mat na
ñu ñaan yàlla mu may ñu dégg ak topp may ñu mottali téere bi ci jàmm may ñu ngërëmal Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu